asalaamaaleykum yow mi si sunu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ci sunu formation fundamentals of IT. si vidéo tey bi dinañ wax lu jëm si firewall, wan la ko fan la nekk ci sa Windows. bu dee Linux nga yore defoon nañ ci benn vidéo, mën nga ko fekk ci playlist bi wala boo duggee vidéo da nga koo gis. defoon nañ si benn vidéo nan ngay jëflanteeg firewall ci sa Linux. bu dee ci fundamentals of IT ci vidéo biñ si mujjoon a def waxoon nañ nag ba wax lan mooy firewall, wax lan lañ ci jublu. ci vidéo tey bi kon ñaan la wan nan nga koy gisee ci sa Windows ak yenn configuration yi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu ci. bu dee dañoo bëgg suivre ci Twitter tamit moo nekk nii, pour duggee ma defee sunu sécurité mën ngaa gis sunu compte Twitter. dañuy dem sunu Windows, bu ñu fa demee dañuy dem panneau de configuration. changer def grand icône, gisoon nañ ko ci commencement ba. da nga gis pare-feu Windows boo xoolee fii nii, wala firewall bu dee anglais nga yore sa machine, nga cliquer si. bu si cliquer da nga gis ne am na page bu mu lay ubbil, ni nga ko gisee nii. da ngay gis ne da ngay gis ñaar yëpp vert na, luy wane ne kon activé nañ ko, mi ngi dox ci machine bi. nga gis ne ñaar yëpp benn bi privé la, comme boo connecté woon foo xamante ne sa kër la, moom lañu wax comme réseau privé yi, wala réseau public yi comme lu mel ne ay aéroport, ay cybercafé yu mel noonu ñu naan ko réseau public. nga gis ne ci ñaar yëpp lañ ko activé, ndax xëy na am na ku nekk fee ne ci kanam am lu mu soxla, wala am lu mu soxla test ak yooyu noonu, désactivé privé bi su ko soxla waatee activé ko. waaye li gën yow nga activé ñaar yëpp. boo xoolee fii di lay wax état bi ba xam activé nañ ko wala désactivé nañ ko, bu bindee la activé. fii mu wax la connexion entrante yi, mooy connexion boo xamante ne bépp connexion boo xamante ne day jugee ci bitti, jugewul sama machine, nekkul sama biir machine, waaye dafa duggee ci beneen réseau wala ci beneen machine wala ci beneen téléphone di dugg ci sama machine, bloqué ko. lu dul ne dafa am yenn application yoo xam ne dañoo soxla yenn yi activer ko seen bopp, yooyu bàyyi ko. waaye lu dul loolu bloqué ko, bépp connexion boo xam ne entrante la. bii mu ne la réseau public active, mu wax la fi mu toll nii réseau yi nga xam ne mooy bi ma connecté nii, mu defal la ko fii. mu wax la état de notification yi, mu ne la comme bu ma ko désactivé wala ma activé yooyu, damay defar fii benn lu may alerté. léegi buñ ko bëggoon a désactivé nan la ñuy def, da ngay gis ne fii am na fu mu def activé wala désactivé. fii nii boo fa bësee nga xaar tuuti, ngay gis ne paramètre de réseau privé ak paramètre de réseau public. da ngay gis ne fii defal na la paramètre de réseau privé ak des réseaux publics. nga gis ne bii da ko activé, bii da ko activé comme ni nga ko defee wert. am nga fii nii comme mu bloqué la bépp connexion bi dugg si, yi nga xam ne sax yenn application yi ñoo ko autorisé da ko désactivé. bu la neexee mën ngaa def nii, waaye léegi mën ngaa yor yenn application yoo xamante ne, wala nga soxla yenn yoo xamante ne da ngay ubbi yenn port yeeg yenn xeeti connexion yi. fii mu ne mu jox la benn avertir, mu defal la benn avertissement fii nii, saa soo xamante ne comme bloqué nañ lu mel ne pare-feu bi, wala mu bloqué benn application, nañu defal benn avertissement fii nii, xamante ne bu ñu ko bëggee désactivé nii rek leen def, désactivé ko, def ok. da ngay gis ne fii defoon nañu benn alerte fii nii. nga gis ne mën nañu demaat activé waat ko, boo ko fekkee mu désactivé wu activé ko moo gën. bu la neexee tamit mën nga da nga fekk mu jox la benn message boo xamante ne da lay labiré ne la defal paramètres yi nga xam ne moom lañ la recommandé moo gën. boo fa besaatee même yi fi nekkoon moom la lay defalaat, mooy nga dem
activer ko même yooyu boo bësee fii nii nga xaar tuuti da nga gis ne moom la lay indilaat. nga gis ne delloowaat na ko cosaanam bu doon dañoo def ay modification yenn configuration ci pare-feu bi bëgg mu delluwaat fa mu nekkoon moo xam nga def benn erreur ndax mën ngaa def benn erreur boo xamante ne mën ngaa connecté lu dem wala yu demee noonu nga bëgg koo delloowaat par défaut ngay ñëw paramètre par défaut bii rek boo ñëwee paramètre par défaut nga dem paramètre par défaut daal koy confirmer mu delloowaat la yëpp si ni meloon. après li ñu ci ëppal solo tey mooy paramètre avancé am nga fii comme nga autoriser benn application wala benn fonctionnalité si pare-feu bi xam te lay indil yenn application yi nga tànn privé wala public waaye comme buñ si besoon ni dangay gis ne yëpp ay application yoo xam ne dañ ko autoriser imma ñu autoriser ko privé wala public comme bu dee da nga bëgg utiliser privé public dangay bës ko sa ñaar yëpp rek def ok après mën ngaa bàyyi noonu mën ngaa def autoriser une autre application dugal benn application sa bopp waaye dañ koy xool ci paramètres avancés yi. dangay dem paramètre avancé boo suba see ñu xaar tuuti mu ñëw. boo bësee paramètre avancé lii la lay indil mu jox la fii comme profil domaine bi ñaan la jox la yenn information yi comme pare-feu Windows bi activé nañ ko connexion entrante yi bloqué nañ ko connexion sortant yi autorisé nañ connexion sortant mooy bépp connexion boo xamante ne day jugee sa machine di dem si biti nga gis ne boo ko bloqué woon lépp sa connexion doon dox normal sax boo duggee fenn du dem ndax yaa ko bloqué nga gis ni mooy dalay jox fii benn kii rek benn tënk te li xew fi mu toll nii yi activé yu désactivé ak fi mu toll nii nga gis ne am nga sa wet gi mën ngaa importer benn stratégie mën ngaa exporter tamit comme am nga ay configuration yu bari def nga yenn yi mën ngaa def exporter daal koy enregistrer fenn soo ko enregistré yu soxla ko si beneen machine wala nga defoon yenn configuration yu bari dem ëllëg nga soxlawaat ko da ngay def importer rek daal koy importer mën ngaa ko restaurer yóbbu ko par défaut comme ni nga defee fii mën ngaa def actualiser bu ñëwee fii si kaw action moom importer exporter bi ñu gisoon fii ak yii nii moom lañu gisaat fii ci wet gi nga gis ne comme connexion yi day nekk ñaar imma mu nekk entrant boo xam te ne day jugee si bitti di ñëw si ñun moo xam suñu biir machine la wala mu nekk sortant day jóge suñu machine di dem si bit pour mu gën a leer comme bu ñu duggoon suñu Firefox nii bu ma defoon DuckDuckGo.com nga gis ne suñu connexion mi ngi dox normal dañuy utiliser comme loolu noonu pour bloquer application Firefox bi nga xool pour mu gën a leer sa bopp léegi bu ñu demoon lépp loo xamante ne day dugg si mën nañ koo def boo bëggee ajouter benn règle bu bees nan ngay def da ngay gis fii nii nouvelle règle ni bu ma si bësee danaan la lan nga bëgg a bloquer
boo xam ne personnalisé la yaay tànn yi nga bëgg def personnalisé prédéfini xool yoo xamante ne comme Windows bi réglé na ko ba pare. mën ngaa def port comme utiliser benn port comme lu mel ne ni ñu ko gisee woon comme benn port SSH wala benn port HTTP yu mel noonu comme ni ñu ko gisoon si networking xeetu port yi. mën ngaa utiliser port pour bloquer li nga bëgg a bloquer. mën ngaa utiliser programme dañuy jël programme pour bloquer programme bii nii nga xool. mën nañoo def suivant soo defee suivant ndax tous les programmes nga soxla non wala benn programme rek nañ tànn programme bi ñu bëgg. bu ñu demee programme mën nañoo dem dëpp xool fi programme yi nekkee disque local C programme file ñu xool Firefox programme Mozilla Firefox comme moo nekk nii def lien bi ñu def ouvrir mooy programme bi ni suivant. léegi lan laa soxla damay autoriser connexion bi wala day bloquer connexion bi wala day autoriser connexion bi su fekkee ne connexion bu sécurisé la ni bloqué. moo connexion sécurisé bi day topp ay yoon yoo xamante ne pour mën koo kii pour bu machine bu xoolee ne connexion sécurisé la mu bokk ko mën a jàll. defal suivant si yan domaine la koy appliquer privé rek wala public wala na ko def si yëpp. suivant non naa ko tuddee Firefox test terminé. loolu mooy bépp connexion boo xamante ne entrant la day dugg si bépp connexion boo xam ne day génn comme da ngay defaat nouvelle règle. ñu dem programme mën nañoo tànn même programme bi def Firefox suivant nañ ko bloqué suivant. terminé. léegi bloqué nañ ñaar yëpp. bu ñu demoon suñ Firefox bi ñu bindaat comme ñu def tey google.com def entrée. gis nga lim lay wax naan la connexion bi jàllul xoolal ba xam dañ la bloqué wala proxy nga utiliser wala yu demee noonu. bu ñu defoon nii rek.com ba léegi jàllul lu tax ñun ñoo bloqué bépp connexion boo xam ne day génn wala connexion boo xam ne day dikk nga gis na comme firewall nii lay doxee nii la amee solo doo ko bàyyi muy activé wu. lépp loo gis ne dalaa jaaxal wala nga bëgg xool yenn programme yi ñu bañ am connexion yu demee noonu mën nga ko utiliser pour désactiver yenn yi. boo xoolee mën ngaa ñëw fii même bu ma defaatee clic ñaari clic ci kawam mën na kaa defaat autoriser wala ma def activer bi pour mu désactiver wu. bu ma defee appliquer def ok demaat connexion règle entrant Firefox ñu bës si ñaari yoon autoriser ko def ok. suñ demee DuckDuckGo gis nga connexion bi mu ngi doxaat nga gis ne noonu nga koy kiiwee noonu ngay désactiver noonu ngay mën a autoriser benn connexion moo xam utiliser port wala programme wala yeneen ak yeneen noonu tamit nga ko mën a désactiver loo soxla rek mën ngaa ñëw fii def clic droite désactiver wala activer. bu dee mi ngi fii bu dee neexee mën nga ko supprimer boo demee propriété ak mën ngaa gën a xóotal xool fii gis programme yi mu jox la yeneen configuration yoo xamante ne mën nga koo xool comme ay protocole ak yeneen ak yeneen
attendre yenn ak IP adresse ak yu demee noonu. Gis na si gàttal lii lañ si jublu si firewall utiliser nañ comme Firefox wan la nan lay doxee lii rek comme base bi la nga xam ni nga koy activer ak ni nga koy désactiver ak ni nga koy delloo par défaut boo si bëggee xóotal lool mën ngaa dugg ci internet bi lire yenn documentation yi dañ ci gis ne lu yaatu lool la. Kon vidéo bi fii lay yem ñu ngi sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi dañuy suivre tamit Twitter kon ba beneen vidéo incha allah.